beneen bi ci des mooy ni ñuy dundee tamit ñu bàyyi ci xel mooy nañuy bàyyante xel te yëgante du raison pour nit di rey boppam parce que dañ maa seetaan dañu may xas sama famille bugguñu ma xam nga yooyu tamit daa suufe trop waay daa suufe trop fi ma nekk bugguñu ma dañ maa bañ waaw lu ma def xëpp ci kaan yi du ñu wax ak man duñ diisoo ak man waaw loolu après nga rey sa bopp diisoo ak yàlla diisoo ak yàlla nit ku yore soxlaam di ko doxal boppam dugal lu ci du problème bis bu yeggee ci yaa ko war a régler rek dina la ko wax nit li mu war a régler kenn mënul fexe ba du ko yëg boo ko yëgul jàppal ne yàlla bindul ne bokk nga ci ñi ko war a régler yow mais bu ko jàpp sax mer yàlla la programmé wul ci ñi war a baaxal lii mu jeex nga woyefal ko àddina loo diisal mu diis te encore lan ngay soxlaa ñëpp bëgg la ndax yow bëgg nga ñëpp waaw bëgguñu ma yow kan nga bëgg yow loolu tamit mi ngi ci parce que est-ce que nit ñi waxuñ ne yow tamit da nga leen a bañ jàpp loolu bu ko nit ki di lijjanti day indil boppam problème foo nekk daal jàppal ne man li ma war naa ko def ki ma ko séqal même bu deful li ko war man bàyyil ma def li ma war te li ma jàpp ne njuumte la ci moom man nangul ko même bu dee war na ma wax mbaa mu def ma te deful ma jàppal ko ngànt xam ne dafa juum foofu la xelam toll waaye nag yow tamit boo ko ci fekkisee ne comme noonu la ma def ko waratoo ko yedd parce que kon yéen a yem moo ma bàyyi ko moo ma xas ko d'accord waaye nag bul ko yeddati de parce que yéen a yem balaa ngay defar dara ci moom fexeel nga tàmbalee ci sa bopp ko li nga koy tanee kay mooy dala koy def yow nga jël hauteur nga nangul ko xam ne fii la xelam toll looloo jafe nag te looloo war a am parce que loolu bu amul àddina bi day bloqué di foog am ñu tane ñenn ñi foog am ñu gàtt xel ba mel ni man du ñu jëfandikoo lu dul seen bakkan lu leen neex la ñuy def am ñu leen tane jël hauteur xam nañ ni kii li muy def sax amul benn jeexantal waaye comme fii la xolam toll naa ko bàyyi su ngeen ko deful blocage rek mooy am dara du dox ci àddina bi waaye du tere tamit nañuy yaatalante ci famille ak ci xaritoo yi ak ci dëkkandoo yi ak ci àndandoo yi di nemmookante di jàppalante ci ay jafe-jafe loolu léegi lu jafe la kenn ku ne sa bopp nga tal ku nekk sa bopp nga tal te nit doyul ci boppam ku ci nekk famille ba nga nekk kër ga nga nekk gox ba nga nekk am na ñu fa nekk ñu am jafe-jafe boo xam ne amaan na yàlla dimbale na la yow loo ci man loolu loo ci def loolu dafa bokk ci li yàlla di laaj de fa nga dëkkoon problème sàngam amoon na fa te yow amoon nga solution bi ndax réglé nga ko am na ku fa doon xiif yow amoon nga lu ko mën a reggal noo def xam nga yonent sallallahu alayhi wasallam dafa nettali xadis bu yéeme boo xam ne dafay niroog lu doy waar waaye njàngale yi ci nekk kenn mun la ko wax mu ne yowmal xiyaam jaam bi day ñëw yàlla recevoir ko di ko àtte ne ko yow bi ngeen nekkee ci àddina defal naa la lu nekk ci teraanga ma feebar te seet si woo ma mu ne ko subhanallah yàlla di nga feebar ma ñàkk soxla ndimbal te dimbali woo ma mu ne ko subhanallah ndax loolu dina dal yàlla mu ne ko ndax sa dëkkandoo sàngam feebarul woon mu ne ko ah kay mu ne ko te seeti woo ko mu ne ko dëgg la de mu ne ko boo fa ñëwoon fekk ma fa ndax sa dëkkandoo sàngam amul woon jafe-jafe sàngam ah kay mënoon nga ko saafara naam wallahi mënoon naa ko de lu tax defoo ko mu noppi mu ne ko boo ko saafara woon fekk ma fa maanaam nit mën naa am yàlla waaye ci nit ñi lay amee yàlla yàlla jaamam ñi lay jëflanteeg jaamam ñi yow nag soo déggul da ngay jéggi nit ñi naa ni kan ngay jëflanteel yàlla du lekk du naan soxlawul dara amul lu ko nit mën a defal lu dul ci jaam ñi nga koy def nit ay nekk ci jafe-jafe nga dimbali ko ñu ne defal nga yàlla nit ay feebar nga seeti ko ñu ne la seeti nga yàlla ak yeneen ñun nag loolu léegi dañu koy fàtte ba nga xam ne jàppuñ ne nit war na mën a dimbali sax nit léegi ku nekk da nga jàpp ne mën naa fexe ba génn ci affaire bi nu ma ci génnee baax na non génneel fexe koo génne waale ñuy nemmeeku ñi ñàkk ak ñi néew doole di leen dimbali te yàlla rek tax te di ci yéene nan laay amee yàlla ci lii may def ñu ñaan yàlla nag mu suturaal ñu